mangi wadjal ndaysan mbokk yi borom Soow mangi wadjal borom Soow ma ngay soti ko Soow ba Diop2 ma ngay soti ko Soow ba la ilaha illallah Diop2 ma ngay soti ko Soow ba ndaysan borom Soow ba ngay soti ko Soow ba Diop2 ma ngay soti ko Soow ba way xala yeekati nañ foye ca kaw tuubala la ilaha illallah Diop2 ma ngay soti ko Soow ba borom Soow mi ñew na ndaysan ma ngay soti ko Soow ma xolama xala yi ni ñu def ci kaw ay foye weex lañu talal ñom ñepp ndaysan la ilaha illallah hey boy Diop2 hey borom Soow mi ndaysan ci lolu ndaysan ñango soti Soow xola xala ya nañu def ca kaw ndaysan ñanga wax tal xola fo ye nañ ko talale li dafa rafet ndaysan Diop2 la ilaha illallah Diop2 gi nonu ma ngay soti ko Soow ba ndaysan soti ku na ba wax tal xala ye yëkëti nañu fo ye Estat ba ngi wex tal ndaysan la ilaha illallah yenu na ñak ba solal nañ ko wër yalla yi ma ngay dox di dem la ilaha illallah ma ngay genn Diop2 ngay ñap di dem borom Soow ma ngay dem la ilaha illallah hey Diop2 Diop2 ni mu def Diop2 li mu def estat bi li lan la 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 xol xalé wala ñu ndaysan borom Soow ma ngi ni di dem la ilaha illallah Diop2 gi non mi ngi yëno ñak bi xol xalé yi ñu def ci kaw la ilaha illallah ndaysan xalé baangi nonu borom Soow maangi nonu borom yëmbala ngi nonu ma nga yëno ñak ba ma nga yëno ñak ba ndaysan la ilaha illallah ndaysan li dafa rafet xolama Diop2 ndaysan topal ma Diop2 yëkëti na loxo ba ca kaw xol ko wéri xol ko ñak bi ndaysan bo Diop2 koku moy Diop2 la ilaha illallah may len ko espace may len ko espace yeke dina ñak ba da koy toj day toj ñak bi ndaysan ma ngay dem Diop2 ngay dem la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah ewa Diop2 borom Soow mi li lan la manako Diop2 ni mu def estat bi li ba jam la ndaysan tey borom Soow mi la ilaha illallah xol li ndaysan ndaysan may len ko espace day toj ñak bi day toj ñak bi may len ko espace day toj ñak bi toj nako toj na ñak ba nenañu teggal ko mu jow la ilaha illallah
ilaha illallah. Tey Diop2 deggal lolu fay sal ma ngay ñatt dem la ilaha illallah neena duma daanu de neena len duma daanu ben yoon fay sal koku moy Diop2 borom soow mi ba ngay fecc deggal lolu fay sal ndaysan xol xalé bi xolama Diop2 ndaysan xolama boy Diop2 borom soom ndaysan mi ngi nonu yor Diop xalé bi yembal baangi nonu ndaysan soté ko na soom bo wextal wuyu lolu ndaysan ci Diop2 lay wuyu ci tabu ngor fa la la ilaha illallah ndaysan lambu xalé xolé ci tabu ngor xolama cité bu ngor ndaysan seen yaram dafa tang wuyul Diop2 ndaysan yekati na loxo ya ay bi combat ndaysan lamb xalé xolama xalé yi ni ñu def stade bi tay ndaysan Diop2 gi non doomu yembal baangi non ma ngay fecc deggal lolu ndaysan xalé yu tej nañu estat la ilaha illallah ndaysan bo Diop2 ndaysan amna ay sondel yu ñuko jox sani nako ci yow